أسراه أسقان قد فجاء جاي أبدلي من لله قد لجا حمدي لرب كريم لا شريك له وسادي اليوم نورا ذاتي أكملا محمد صلى الله في أبد عليه بإسبه كل به كلا أدعو إلا إلهي أمات مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل ومن وكرمني تكريم هاد وكل لمن لقد بريئا رحمن نهب لجميع الخلق رحمة ما يغنيني كريما قرآنه القراء أطمات المصطفى عن كل مفسدة والترحم الخايا من جادهم بدا يا مالك الملك يا من جعل عن خاطي ارحم جميع الورى يا هادي يا رداء يا مالك الملك يا من جعل عن خوادي ارحم جميع الورى يا هادي يا رداء ما هوت ما حدنا القلب من ضراري بجاي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi su ngeen déggee Serigne Lay Sylla yëkkati xasida yooyu ngeen xam ni xew-xew diine am na xew-xew lislaam am na ana fan lay amee ak kan moo koy amee ñu ngi fii ci Touba Toul ànd ak soxna Fatma Sylla mu Serigne Bara Sylla ci bisam bii nga xam te ne da koo jagleel waa juróom wu tedd wa di Serigne Bara Sylla mu nekk bis boo xam te ne da ko ci fàttaliku moom jàmbaari lislaam jooju soxna Fatma Sylla nag ne na mu ngi koy amale ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne Sumbur Sylla xalifa Serigne ci la tafsir yàlla na fi yàgg lool te wér waaye Serigne Mame Balla Sylla xalifa Serigne Bara Sylla nekk magam nekk jëwriñam nekk sëriñam yàlla na fi yàgg lool moom it te wér ak axlu ci la yépp bis boobu nag mu ngi tomboo ak le 26 novembre 2023 mu koy amale fële ca këram ga ca Touba Toul di ci woo axlu ci la yépp ci woo julit yépp di ci woo bawal yépp ndax Serigne Bara Sylla kat Serigne Bara Sylla bawal yépp la Serigne Bara Sylla l'islam gi yépp la waaye mësta xeebal kenn bisam kon nag bis boobu bisu ñaan lay doon ak fàttaliku jàng alxuraan ak ay xasida loolu nag moo waral jataay bi ngeen gis nii ak jëmm yi ngeen di gis ñu fas yéene yëkkati ay kaddu daal di mottali nag woote boobu nga xamante ni wooteeb diine rek la wooteeb l'islam rek la moo tax ngeen gis ku mel ni sunu mag sunu papa Maguette Niang waaye sunu nijaay Sëñ ci la Baye Fall waaye tamit sunu papa nekk jëwriñ ci kër Serigne Bara Sylla sunu papa Samba Tine kon ñoom dañuy yëkkati ay kaddu rek daal di woote si bis boobu waaye lépp ñu ngi ko amalee nag ci teewaayu soxna Fatma Sylla mi nga xamante ni mooy kenn ci Serigne Bara Sylla waaye ci ndigalu Mame Balla mi magam ak Serigne Sumbur Sylla mi nga xam ni moo jiite njabootu ak Serigne ci la tafsir gi Serigne Maguette bismillah. wër ko ñu si Bara Sylla sama ko jàppee dootu
keneen dañ koy meññi ñu ko def pour gërëm loolu nag bàyyi na day maye barke day maye fit day maye jaar ci aw yoon dana teg ki ba nga war a jaar loolu mën na maa war ci yàlla ni dal na sama fànn di gën a bàyyam kon le 26 fii ci kër Touba Toul dañuy fàttali ko jàmbaar jooju nga xam ni di ko sëñ ñoom waxe léegi dafa naa mag ko gën a xam day sama mag ci wàllu ndey sama bàyyi ci wàllu ci la wuteeg ci la boobu dana sama soppe la ma amal lu ma xam ci moom di ko xam ne yëpp moom na koo xam boo waxee suñu baale si la bu doon baax aw say la rëbb mu ci ak mat say wala yenu juróom-ñaari ci la moo ci gën a na tabe moo tax dàq dem ak dëgg dàq ca dem ngénte ëpp moo xam-xam kenn gënu ko faa ragal yàlla bëgg sëriñ Touba bay murid saadix ndax ab sëriñ dina doon sëriñ ba kamaa te du doon murid saadix murid saadix mën naa doon murid saadix ba kamaa te du doon sëriñ sëñ Bara Sylla sëriñ kamaa la murid saadix kon doomam bi tey ji di soxna Fatma jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bërk jëm bu ñëw nii damay fàttali ko sama waajur sama sëriñ ñu ànd ko moom mu di ko yëgle maa ngi kii woon ñëpp man de yaakaar naa ni ku ko dégg te am ndimbali suñu borom bu la ko sa tal mayee di nga ñëw teew si fekk alxuraan bi fekk xasida yi ndax yàlla tax na ci barkeem te dali ko yërmande fee mu tëdd ci jëngam ubbi na fa nag buntu àjjana bu fa tëju woon ndax bi mu nelawagul dafa wax ni man de bu ma nelawee dañ ma yemale fii ndax du ma yóbboo Touba moo leen oto yi dina bari ba jàmm du mën a xew kon bu ma nelawee na ngeen ma yemale ci la te jeeg ji ak jàng ji ak góor ñi ak jigéen ñi na ma ñëpp gunge ndax bis bi may gisee ci Mbàkke Madina ku ko fekkee fu nekk dinaa la ñee allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam maa ngi ñaan nag képp koo xam ne dégg nga sama woote bi nga xam ne sëñ si la Baye Fall soppeeku sëñ Bara Sylla di doomam moo ci jàppale soxna Fatma Sylla doomam ñu bëgg ko ñaanal le 26 di dimanche fii ci Touba Toul këram maa ngi koy woon ñëpp man nag fas yéene naa kenn ma fi dëkk te maa fay mujj ma bàyyi xel maa soxna Fatma ñu woo ci la wute yëpp nag ndax soxna Fatma doomi ci la nekkee Touba Toul di fi liggéey suñu borom di fàttali ko baayam sëñ Mame Balla Sylla taaw baayam nit ci la ak rakam yëpp nag bàyyi ma xel ba ci sëñ Mbàkke ak mbooleem imam sëñ Mbaye Sylla sëñ Bara Sylla ma tuddee noonu ñoom ñëpp ñun ñëpp ñëw man de incha allah rabbi dinaa dem Touba dem fi Ndakaaru ndax samedi dina am jot rëy sëñ Bass Khadim Awa Ba sëñ sëñ Bara mooy sant sëñ Bara jant ñu defe naa ñëpp ko yëg le fas yéene naa moo fa demee samedi dimanche bii laay fanaan si bu ma xëyee ñëw ci bis bi soxla yàlla maa ngi sant tey gërëm di nuyu wàcc la woon teg yëpp di ñaan suñu borom góor ak jigéen mag ak ndaw ba cëlla buuba ak soccaan ba kenn des ñun ñëpp teew si ñu ñaanal sëñ Bara Sylla lebal na ko ñëpp nag asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Alaaji Sylla Baye Fall kàddu yi matale na sëkk tabaarakallaa sa woote boobu matale na sëkk kon duñ def lu dul jox kàddu gi ki nga xamante ne moom itam jëwriñ la ci kër Serigne Bara Sylla El Hadji Samba Tine képp ku xamoon sëñ Bara Sylla xamoon nga El Hadji Samba Tine ci wetam mu nekk fii ci ngaan-ngaan di jàmbaar joo xamante ne mboolem lépp loo xamante ne sëñ Bara itteewoon na ko bu duggee ak noppam mu def ko mu nekk itteel kon duñu guddal dañuy fab kàddu gi rek jox ko El Hadji Samba Tine su ko defee moom itam mu woote bi nga xamante ne moom la ñuy woote muy dimanche incha allah le 26 fii ci kër aji soxna Fatma Sylla ci Touba Toul ci wetu mairie bi kon sëñ Samba Tine bisimilah. yëpp boole ko cant ak ngërëm cant ngërëm képp koo xam te ni sopp nga ko rawatina waa kër Sëñ ci la tafsir ñu ngi booloo di sant Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne lépp lu nu am moom la waaye dafa suñu ndongo yi ñu gën a sant lool nag suñu jawriñ bi suñu bunt ci Sëriñ Tuubaa Sëñ ci la tafsir ak njabootam ñun taalibe yi ñu tudd suñu cant ak suñu ngërëm yeesal suñu taalibe di sant tey gërëm waaye soxna Fatma
gàcce ngalaama gën nañu lool ci woote yi nga woote ci barab bii ñun day feeñal nga suñu yéene ndax barab bii nga nekk tey man ñu bokk naa ci njëkk a yàkkati xat nañ ci def daara sëñ si la tafsir bayal bii nu ne di fi jotale kàddu yi bu ko defee di ko wasi ba si bëri ba si sëñ si la tafsir ndax mboolem tundi tuubaatul ni mu toll Fall ak si la ñoo fi jawri nga Xaadimu Rasuul Seex Ahmadu Bamba jiitu taalibe yi topp leen loolu la ñu gëm bu moo tax nu gën a yellal leen fii mu toog ci barab bii suñu yéene de fii kër suñ ci la tafsir bayal bii ñu sàkkal ko bés boobu taalibe yi yëpp dañu fi di day di sant di jàng alquran di jàng xasida suñ ci la tafsir loolu moo nekkoon man sama yéene taalibe yi yëpp waaye rawatina man ñii kon soxna Fatma taxawaay yii dafay mel ni mën nga ko defal jërëjëf si la ngaar yàlla na yàlla bu dee sa fan wér a suy kër waaye mos na maa dégg sa waajur bu baax waa de mu ne soxna Fatma mii sama soxla rek la bëgg a xam sama soxla rek la bëgg a xam loolu moo ko def kon si la ngaar yi doo ko rëcc de suñ magat wax na ko xam nga sëñ si la Baye Fall ngërëmal wajur day maye barke kon si la ngaar yi sa kaw te kanam rek ñun de noo ngi seede loolu man doomu si tuut fii di ci dolli nag si wooy bokk taaliba yépp nag ci bés boobu caar fi yaay ndondal dudul njoobel ngayeen njoobel fayeen foofu taaliba nekk rek noo ngi sàkku ndigal noo ngi ñaan bés boobu di dimanche incha allah nga teew si fii ci barab bi ci daara yi soxna Fatma Sylla nekk doom ci Serigne Bara Sylla sunu wasila bu baax ba yal na ko yàlla dolli leer ñu tax ci barkeem yal na ko fekk ci aljanna ci daw ci daraja Rasulullah ba sallallahu alayhi wa sallam xanaa nu gàttal suñu kaddu rek ndax bu ma dee yëkkati kaddu suñu wasila woowu rek damay gaaw a am tolluwaay kon xanaa ma gàttal sama kaddu rek ñu delloo suñu màggat micro bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf El Hadji Samba Tine di jëwriñ Serigne Bara Sylla fii ci Touba Toul ñëpp xam la ñu ngi ñaan yàlla sa woote boobu yàlla na ko ñëpp dégg ñu ngi dellu di jaajëfal bu baax a baax soxna Fatma Sylla ci yéene bu rafet bi moo am te itam jëmale ko ci waajuram wa jëmale ko ci mboolem waajur yi nga xamante ne ñooy way dawlu yi te sa borom dogal ñu jiitu na loolu nga xam ne moom la sëñ El Hadji Samba Tine doon junj léegi muy ngërëm loo xam ne ñun ñëpp mën nañ koo seede ci sa waajur wa man day Baye Bara Sylla toog naa mu ne ma Fatma mi gërëm naa ko ndax sama ngërëm dong lay wut te it am na ko kon loolu lu ama solo loo xamante ni incha allah rëccu du ci am mukk kon ñu fàttali leen bis bi dimanche la yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru Tuubaa yi ñu nekk fii ci kër aji soxna Fatma Sylla ñu jàkkaarloo ak mairie bu Touba Toul kon ñoo ngi jaajëfal ñi fi teew ñëpp di jaajëfal média yi nga xamante ne ñoo tase ak ñun fii ngir fas yéene waxtaan wi ñu yaatal ko ba mu àgg fu sore di leen gërëm di leen sant seen taxawaay ak seen pësteef di jaajëfal bu baax a baax Baye Lay di jaajëfal itam Serigne Sylla Baye Fall di suñu lépp ñu xam ko bu yàgg El Hadji Samba Tine moom itam kasalika moom itam noonu la demee kon say soxna Fatma Sylla ñoo ngi lay sant yàgg mboolem sa mbokk yi nga toogal ci jotaay bi ñu ñaan yàlla mu may nu fekkee bis boobu bu ak wees ko ci daraje Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba moom mi nga xam ne moo ñu waxoon ni yaa man ajaaba man istajaaba habli hijaaba fi sandidaahi yow yàlla yow mi nga xam ne ku la woo nga wuyu ko noo ngi lay ñaan nga wuyu nu ci suñu woote bi kon woote boobee sëñ Tuubaa dañu wax ne ku koo xam ne kii suñu borom subhaanahu wa taala dogal na nga woo yàlla dina la wuyu kon suñu woote bi itam noo ngi ñaan yàlla mu wuyu nu ci barke sëñ Bara Sylla wasalaamu aleykum wa rahmatullah yani seytaani yaa jaliilo wa maskani wa kullama ahoolu ya Allah ya afiisu ya sal amri ya baayiqal xaarimaan bil
نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني وكلما نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وكلما وكسى يدويا ما أخرايا وفيما أنذر برسائل